bismillahi rahmaani rahim. xikma bi nga xam ne moom la ñu joxe tey mooy li arab yi di wax ne utruk murra afaalihim lizaman fa kullu saaqi sa yusqaa bi ma saqa. nit ñi li la wër, sa xarit yi nga àndal, lu bon li nga xam ne moom lañ lay def, ngaañte yiñ lay teg ak mettit yi, liñ lay yéene ak li nga xam ne moom la ñuy jëf muy naqari sa xol, bu mu la naqari, bàyyee leen ak jamono dana leen àtte. ndax day kenn ku nekk la ngay nàndalee ca lañ lay nàndal. kenn ku nekk wolof nee na yéene néeg la boroom moo cay fanaan. yow mi nga xam ne dangaa yor sa gutt di nàndalaate, bu dee poson danga ko naan ëllëg, bu dee njariñ danga ko naan ëllëg. fa kullu saaqi sa yusqa bi ma saqa. képp kuy nàndalaate la ngay nàndalee dees na la ca nàndal ëllëg. jërëjëf.